ñoom lañ seqal gone yi ndax gone kat ñaara ko seq waajur wi ak aji yar ji bu tàqalikoo aji yar ji mi ngi taqoo ak waajur wi bu tàqalikoo waajur wi mi ngi taqoo ak aji yar ji kon ñoo seq xale yi di leen sant yàlla di sant baax nag ci jàpp gi nga jàpp bis bi ak ni ngeen ko fonke 10 heures ba takkusaan nit ñi ngi toog amul benn yitte di teewlu gone yi ñuy tari ànd ceeg mbégte loolu sant yàlla bu wér la di ñaanal yàlla gone yi nga xam ne ñoo mokkal alquran muy Baye Fall Jaxate di gone ci soxna si te baayam moom it di nitik alquran jóge ba Touba yor daara moom it ba mu ko téyelee ba mu tari ba noppi moo ko indiwaat fii indi ko boppam ba mu demee bis bi daa dëggaat yi fi ñëwaat kon loolu ñor na ko lool ñu koy wax Serigne Bara Jaxate ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko te barkeel liggéey bi Baye Fall Jaxate it suñu borom sàmm ko te barkeel alxuraan ji nekk ci dënnam Baye Mass it bokk ci gone yi nga xamee ne dañoo mokkal alxuraan mokkal ko rafet baayam tudd Mbay Njaay sëñ Mbay Njaay mu teel ko indi ci daara ji lool nga ne bi mu ko fi indi sax matagutoon a jàng waaye ma ne ko kii daal teel na dimbale ma téyel ma ko ba ci kanam rek bu ko yóbbu fenn nag mu ne man ko du ma ko yóbbu fenn ba mu demee ma wat a jàng it ma woo ko mu ñëw yàlla def tawfiix mu wattu alxuraan ci ndimbalul yàlla kon loolu ñu ci sant yàlla bu baax moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom barkeel alxuraan ji nekk ci dënnam te muy buntu ubbi ko buntu xam-xam yëpp gone yi nga xamee ne ki mujjee tari rek muy xidma ngeen ma ko ñaanalal mu mottali ak jàmm ndax léegi mu mokkal ab diggante rek moo def wala bu joxe ñu ngi jàng école ba mbarkeel duggoon école waaye école bi gàllankooru ko moo xaw a gàllankoor tuuti rek téere suuf moom mokk na waaye téere école moo xaw a ñagas tuuti rek waaye ko maanaam mënoon naa bokk ñuy tari waaye jërul yàkkam kon ngeen ñaanal moom it mu àggale jàmm kon ñi nga xamee ne wàcc nañ te mokkal guñ yàlla leen yàlla def ñu mokkal ñu wàcce guñ yàlla ngaaw wàcc ñu sëree guñ nag yàlla nañ dem ba sori ba wàcc yéen ñëpp kàddu yi nag kàddu cant la bis jiitu mooy soxna si la ñuy sant ndax daara ji dafa sosu ci ndigal te ndigal loolu ci moom la bàyyi ko moom woo bis nee na dama bëgg nga jàngale na sama waa kër ñi
yàlla suñu borom sàmm te barkeel njaboot gi te it li taxoon sëriñ bi andi ko fi it muy way juróom suñu seex moom defa ko si ndam te mooy nekk si yittey taalibe yi rek te loolu ci la nekk kon loolu it ndax tool bi moom dafa yaatu kenn ku ne foo féete baax na ki toog di jàngale mi ngi toog di jàngale ki toog di jàngale it mi ngi yeneen yitte yoo xam farata la kon lépp benn la rek di sant it sëñ Cheikh Fall mii nga xam ne maanaam moo doon animé conférence bi ku ne xam ne weeru koor lañ nekk te weeru koor ak tàyyel daf see yomb waaye saa bu nit ñi naree tàyyel rek mu yëg mu gësam leen macha allah liggéey bi rafet na lool te it réussir na yàlla sàmm la te barkeel xam-xam bi te wéral baat bi ci barkeb sëriñ bi di sant it Baye Cheikh Sène mii nga xam ne waxtaan wi wax naa ko sëñ bi léegi nee naa ko waxtaan wi de man dama si am mbett ndax li ma bëggoon mooy fa mbooloo ma gën a bare fa laa ko bëggoon wala xam naa ne lax solo si ma am ma sañoon ginnaaw tisbaar gi nga xam ne kon ñëpp dañu fi nekk foofu lay jekkoo woon waaye nag nii la ko yàlla dogal ndax mbooloo moom boo leen wooyee ba ñëw li nga bëgg ñu doxee ko rek loolu ngay wax waaye nag la yàlla dogal moom buñ sañoon sax heure bii dañu fekk ñu ñaan kon ñu ngi lay sant baax ci xam-xam bu rafet bi ak laabir gi suñu borom sàmm na te barkeel te mot li yéen yëpp rek di sant yi sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Sëñ Tuubaa gi muy oustaz di imam sëñ Matouré Kase sëñ Bassirou Diop ñëwoon na fi léegi ak imam sëñ Younus mii nga xam ne moom la sëriñ bi andi muy imaamu jàkk ji ñu nekk ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñoo bokk liggéey bi te liggéey bi lépp benn la ku jàngale wu fii yaa ngi jàngale fee ku jàngale wut yaa ngi def ci neen ñu gën am sax kon lépp benn la rek yal leen yàlla sàmm di sant it way juru xale yi du ma tudd tur waaye ñoom ñëpp di ngi leen sant ndax bàyyee nañ ma ak xale yi moom am nañ ne am na lu muy dundee man mooy ba muy bëgg boo ma joxee dara nga bàyyi ma def la ma xalaat damaa nangut ku may gàllankoor ci dara alhamdulilah nag ñu bari xam comprendre nañ loolu ba nangu lañ ma loolu daanaka sax li gën a siiw si daal sax mooy ku mukkul doo aji loolu moom gars yi xam nañ léegi nag te doo fi téye nit ba kenn ñëw ne la sama doom laa jël si kon loolu it ak bàyyi yàlla ak xale yi ñu ngi leen sant bu baax conférence bi jox na ngi te lool de sant it kilifa yi fi jaaroon te ñu dëkk si dëkk bi ku si mel ne sëñ Gédé ñëw na fi suba sëñ Xaadim ñëw na fi suba sëñ Mamor Samb ñëw na fi suba sëñ Cheikh Ndiaye it yëgoon na ko xam naa ne ngànt koy jàpp soxna maam Awa ñëwoon na fi ba si sama wajur bopp mi ngi si mbooloo mi ñu teewoon na fi kon kilifa yi fi teewoon yëpp bàyyi seen yitte ak koor ni mu xatee day xam ne joxoon nañu solo yi bis bi kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen ñaanal suñu borom sàmm leen te wéral leen te guddal seeni fan de sant it commission bi nga xamee ne ñoo yoroon organisation bii ndax lii foog naa ne bu doon sama xalaatu bopp rek du demee nii base bi biñ koy base yëgu ma ko maa ngi woon si biir yëgu ma ko biñ noppee jaru si ma dañoo base ba noppi daal dem mboolem information yi ñoo si taxawoon lu mel ne bàyyi maas mii njëlbéen gi ba fi mu toll nii noppalu ci carte yi ci def li tasaare information bi lu mu ci xalaat lu mu ci xam ci lu baax loo xam ne leen ko jëmale kanam def na ko waxtu wu ne déggante nañ ko waxtu wu ne wanaa ko kon yàlla na ko yàlla sàmm li mu bëgg it yàlla na suñu bam taxaw ci aajoom taxaw suñu aaju ñu nit commission bi ni ma ko waxoon ku mel ne sëñ laa Njaay mii si la bokk maas mii si la bokk jëwrin sëriñ Kase si la bokk sëñ Laami Ndour si la bokk sëñ Xaadim Ndour si la bokk Soota Gilaay si la bokk Moussa mii yor waxukaay gi si la bokk ñii ñoo taxaw bis bu mu àgg fii ñoo yëgle carte yi joxe carte yi ñoo yëgle lépp ñoo ko def man dem ma fenn kon yal leen yàlla fay yal leen yàlla sàmm ci barkeem alxuraan taxawaay bi rafet na lool te lii it boole wuñu jaxasoo nañ lu jiitu lii kon loolu it ñu ngi koy bàyyi xooloo xel ñëpp di sant it waa Càlle ndax ñoom daara jooju ji moo ko jur daara ji fi la nekk di jàngale ba sama xel nekk ci yaatal ko sama xel jox ma foofa ma xam ne ñoom laa gën a jaxasool ci yeneen dëkk yi
ma ne naa sabul foofu ba noppi ba ma demee wax leen ko it dañ ne ma loolu de bu jaaree fa mu war a jaar dana mën a nekk ki ma jox benn pàkk bi mos ñoo gisante ku ñuy wax Maas Sall ndax dañ maa njëkk jox benn pàkk boo xam Xaarim Sall moom ko jox doomi soxna Alima Jaxate biñ defaree plan bi ba noppi liñ defaat xajut ci plan maanaam pàkk bi ma demaat ni leen li ngeen ma jox de xeebu ma ko waaye nag bu ma sañoon nag ñu yokkal ko ndax li ma bëgg xajut ñu ne ma am na doom bàyyam boo xam ne mi ngi Mboro te moom li dendal nañ koo ba xam dañ ko woo man jotuma ko dañ ko woo ne ko sëñ bi kat dafa soxla rek dafa amoon benn pàkk soxlaat beneen mu ne na jël te bu duyut sax na jël bi mu topp te mos ñu gisante nga xam jox na ma ko lu ñuy liggéey lu may at gisante wuñ bu yàggul lañ gisante te damaa dem ci aw xew ñu ne ñëw na ma woo ko mu ñëw ñu nuyoo xamuma ma ne ko yow de xam nga ma dam nga defal teraanga te xamagoo ma ne ma ne ko yaa ma joxoon pàkk bi ma ne yow la ma ne ko nañ dem ko xool liggéey bi bañ demee mu xool ko ne may pàkk bii de fekkee bi mu sës nii fekkee soxla nga ko jëlal kon loolu ak mbaax la daara jooju it li mu jublu rek mooy yaatal bi ne ba fii ki xat maanaam foofu it jàngukaay la waaye fii moom du tuxu incha allah fii moom du tuxu waaye nga ñaanam fee yegg ak jàmm ba doon jàngukaay boo xam ne daal ab làqukaay lay doon loolu rek mooy sabab bi kon foofu la ñu waxoon ne lañ fay sant leen ak ku mel ne si Modou Gueye it ñu ngi koy sant baax si Modou Gueye teew na fi ak teew yu ñu yéene waaye jamono ji dafa xat rawatina programme bi ngoon gi moo tax Baye Bassirou Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax ñëwoon na fi suba fi la yendu sax moom it jëwriñ lañ si kër gi comme ni Baye Bassirou seen nekkee jëwriñ ñoo ceex kër gi kon yàlla na ko yàlla sàmm képp koo xam ne fàtte nañ ko daal yàlla na yàlla fàttaliku la te fay la sëñ bii nag maanaam sëñ Mbay Thiaw fàttiwu ma la dama laa bëggoon mujje ndax moom it ku am taxawaay la bari na image yu daw moom moo ko defar tasaare ko dama ko woo rek leeral ko bis bi tasaare ko bi mu xëyee daa ñëwaat andi leeralukaay gii di nga fas yéene ko jàllale te xam naa ne yàlla rek tax muy def kon yàlla na yàlla barkeel liggéey bi te barkeel ko te def mu yeneen i këri taskaru xibaar loolu daal laa ne woon naa ko sant xam na wax daa jafe nag waaye nag lu ma fàtte it ngeen jéggal ma ko rek wa axiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin Oustaz Ba yow moom du ma la sant waaye nag yaa ngi si biir wayjur xale yi ma ne yow da ngaa dugg si biir wayjur xale yi kon waaye sant nañu bu baax daal jërëjëf.